Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Khadim Ndiaye Rachide taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. ma taraka ala zahriha balaghatul Qur'an doy na war alquran waxinam maanaa daa sut daa gétti waxiinu képp ak ñëpp waaw képp ki mi def rek ñëpp ñoo xam ne dañoo masa daje fi barab naan dañuy wax bu alxuraan yëkkatee kàddoom rek ñoo xam ne seeni wax du wax ju mën a doon nag bu alxuraan yëkkatee rek nga xam ne loolu duy wax dëgg wax mooy wax yàlla subhaanahu wa taala laa yu xafafu kenn du wayafal al-adaabu mbugal ma anhum ci ñoom wala hum te déet ñoom yunzaruna deefi leen xaarandi al inzaar mooy néggandiku buñ leen dee lakk la yawmal qiyaam sunu borom yàlla subhanahu wa taala du leen xaarandi déedéet kon ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ca weddi yàlla googee ca lañu dee kon ba ñuy dee ay yéefar lañ ñooña borom bi nee na rëbbum yàlla rëbbum malaaka yi rëbbum way gëm yàlla yi ñeel na leen ñoom ñooñee ñoom dañuy sax sawara sax goo xam ne si kenn du wayafal mbugal ma ca ñoom te itam kenn du leen xaarandi yàlla wax na ci benn barab inna alladina kafaru law anna lahum ma fi l ardi jamian wa mithlahu maahu liyaftadu bihi min adabi yawmi alqiyamati ma tuqubila minhum wa lahum adabun alim ñi weddi yàlla suuf li nekk ci suuf lépp buñ ko moomoon law anna lahum ma fi l ardi jamian ak lu toll ne li woon ci suuf duñ yem ci moom suuf de waaye dañuy moomaale lu toll ne suuf loola buñ ko amoon ngir bëgg koo lan jotoo seeni bakkan ngir mucc ci lan bëggalum yawmal qiyaam li yaftadu bihi min adabi yawmil qiyaamati dañ naan leen baax na maa tuqubila minhum kenn du ko jël ci ñoom wa lahum adabun alim ñu nekk biir sawara nag bëgg a génn lool waaye duñ génn yuriduna an yaxruju minha wa ma hum bi xaarijin minha wa lahum adabun muqim allahu akbar bugal mu sax wa lahum adabun muqim ala inna zalimina suratu shura fi adabin muqim ako ñoo wote ñee nekk suratu tawba yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat lahum fiha naimun muqim ako ñoo wote wa ilahukum yéen doomi aadama yi maa ngi leen di yëgal wa ilahukum ki ngeen di jaamu ilah mooy almaabudu wa huwa alladi fi samaa'i ilah wa fi l ardi ilah yàlla mooy ki nga xam ne ku ñuy jaamu la ci asamaan di ko jaamu ci suuf malaaka yaa ngi koy jaamu ci asamaan mbindeef yaa ngi koy jaamu fii fi samaa'i ilah wa fi l ardi ilah ilah mooy almaabudu fi'aal la bi maanaam maf'ul mi ngi mel ne libaas bi maanaam malbuus mi ngi mel ne kitaab bi maanaam maktub dégg nga fi'aalun bu yor maanaam maf'ul mooy almalu mooy ku ñuy jaamu wa ilahukum seen buur bi ngeen di jaamu ilahu wahid benn buur la genn yàlla la yàlla mi nga xam ne moom ngeen di jaamu yéen doomi aadama yi seen yàlla du ñaar mi ngi kàkkandu aka dànkaafu ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël ay yàlla yu bari di ko jaamu dégg nga ak ñi yaakaar ne
ay yàlla daa war a bari ba tax buñ ne leen genn yàlla ñu ne waaw aja'ala al alihata ilahan wahida kay loolu la mooy woote sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illa hu allahu akbar jig dëgg amul kenn koo xam ne yeyoo nga lu tol ne fépp suuf ci jaamu illa hu lu may moom yàlla moom yi nga xam ne mooy seen yàlla tey jenn yàlla na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ismaila wa ishaqa ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun ilahukum ilahu wahid suratu an-nahl dégg nga ilahukum ilahu wahid wa qala allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayni innama huwa ilahu wahid qul huwa allahu ahad kenn la ci jëmmu ja kenn la ci ay melokaanam kenn la ci ay jëfam kenn la ci ay turam moom kot moom dong ay melokaanam moom dong moom kot ay jëfam itam kadalik la ilaha illa hu arrahman mooy borom yërmaande ju lande ji nga xam ne yërmaandeem ji yegsi na ci képp koo xam ne mindeef la mu nekk ci kaw suuf si yërmaandeem yegsi na ci yow arrahman ci yërmaandeem ci la ñuy dund yërmaandeem ci la téye asamaan si mu tiim nu te nu sàggan lool ci àqam yërmaandeem ci lay indee guddi gi wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahaara li taskunu fihi wa li tabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun yërmaandeem ci la indee guddi gi yërmaandeem ci la indee bëccëg gi ndax ngeen dallu ci guddi gi li taskunu fihi ak di yëngutu jant ba génn ngeen di yëngutu ci bëccëg gi wan nahaara mubsira bëgg leen a mosal léeg-léeg ci yërmandeem tax na léeg-léeg mu yebal ay ngelaw ñuy gelaw di bégle di wane ndox maa ngi waaji ñëw wa min ayatihi ay yursila riyah mubashirat wa li yudiqakum min rahmati wa li tajri al fulku bi amri wa li tabtaxu min fadli wa la'allakum tashkurun xool jooju laay rek wa min rahmatihi wa min ayatihi daa bokk ci ay kiimtaanam ay yursila riyah mu yónni ay ngelaw mubashirat ngelaw ya di bégle bàq bi di xeeñ di wane ne taw baa ngi waaj a ñëw mubashirat ak mosal leen wa li yudiqakum min rahmati muy taw bi ak ngelaw lu sedd li ak gaal ya di daw ca géej ya wali tajriyal fulku bi amri ci ndigalam ak ngeen di sàkku ngëneelam wali tabtaxu min fadli wa la'allakum tashkurun arrahim mooy borom yërmaane ji nga xam da koo jagleel ñi ko gëm wa kaana bil mu'minina rahima alquran la tahiyatuhum yawma yalqawnahu salaam arrahim arrahmaanir rahim teel naa ñëw ci alquran lool bismillahir rahmanir rahim kàddu googu day kàddu gu neex la bismillahir rahmanir rahim xam seetlu ngeen ko mu seetlu leen bismillahir rahmanir rahim day moom yàlla ko wax moo wax lépp sax moo wax alxuraan yëpp waaye bismillahir rahmanir rahim moo ko wax moom waaw maanaam waxin wi niñ ko waxee loolu bismillahir rahmanir rahim rahman teel naa ñëw loolu ci alxuraan ñëwaat na ci fatiha beneen yoon de bi mu ne alhamdulillahi rabbil alamin la juróom arrahmanir rahim moom yërmandeem moo gën a not ci moom inna rahmati sabaqat ghadabi sama yërmandeem moo not saa mer kataba rabbukum ala nafsihi rahma yàlla moo dogal ci boppam yërmande moo tax mu bari lool yërmande téeméer la benn ñëw àddina yërmande téeméer la benn ñëw àddina benn moo fi ñëw juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp ak yàlla
mu téye ko ngir bëgg koo yërëme ay jaamam ëllëg yawmal qiyaama yàlla ñu ci yàlla boole. yàlla ko bëri yërmande la. yërmandem ji yaatu jooju moo tax mu wutal nu ay fas ak ay baam ak ay barkeel dégg nga bu ko defee baam yooyu ak fas yooyu ak gëlëm yooyu yanu sunuy diis wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus lu juróom inna rabbakum la raufur rahim. yërmandeem ak ñeewanteem moo tax mu indi alquran huwa alladi maa nga xadidi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat li yuxrijakum min azulumati ila annur wa inna allaha bikum la raufur rahim. wa inna allaha bikum rabbukum mooy kan mu ne rabbukum alladi yusji lakum alfulka fi lbahri li tabtaxu min fadlihi innahu kaana bikum rahima innahu kaana bikum rahima ku leen yërëm la ku leen ñeewante la. loolu moo tax gis ngeen yi ngeen di dunde ni mu yombe lii sax ci yërmaaneem la bokk. yàlla yomba jàngale. waaw góor yaa nga xaji yow xanaa wa yumsiku samaa an taqaa ala al ardi illa bi idni inna allaha binnaasi la raufur rahim. leen ñeewante lool waaye jaam ñi ndeysaan yërmaane yàlla jooju da caa bokk mu wàcce alxuraan da caa bokk ñu war a jëfe alxuraan ngir mën a mucc ëllëg waaye foofu lañ naan ko ñukk wan ko ginnaaw. yàlla nag bu fekkee daa indi yërmandeem nga wan ginnaaw yërmande ji nooy amee yërmande. alxuraan yërmande tax yàlla saabana wàcc ko buñ ne laa waaw lii fu mu ba nga ne kii tanzilu min arrahmani arrahim loolu ngay wax xooloo wax jooju moom tam tanzilum min arrahmani arrahim arrahmanu allama alquran mi ngoog borom bi subhanahu wa taala nee na inna fi xalqi samawati wal ardi nekk na ci bind gi nga xam ne bind naa ko juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf bind gi laa wax de bind gi nga xam ne bind naa ko juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf alam tara anna allaha xalaqa samawati wal arda bil haqq suratu Ibrahim. nun danoo miin loo xam ne yàgg ak moom a tax nu miin ko asamaan ak suuf ñu bëree bëri xalaatuñ ci waaye wallahi summa wallahi soo toogoon fi barab mana fàtte lépp loo xam ne fii la ko asamaan ak suuf fekk oto yi kër yi lépp nga fàtte ko nga xam daa mel ne yaa ngi fi nekk yow ak asamaan suuf rek su boobaa dana am xeetu ngëm yàlla gu yees pekk gu la ñëwal ci màggaayu ki nga xam ne moo defar lii asamaan ak ni mu toll di juróom-ñaar tegaloo alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samawatin tibaqa dañoo tegaloo de asamaan su jeex seneen door te diggante asamaan su nekk ak moroomam kenn xamu num toll mu tiim nu nun moo tax boo demee ca Faatir daa indi ñaari tur mu ne inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura ku lewet la te mën a jéggale moo tax xam ngeen ne asamaan mu téye leen ko noonu asamaan nag ni mu toll ni mu siggee ni mu ree ni mu tale nga mën koo tiimale say jaam ba nga ko bindee ba suñ jooni tey te jaam ñooñee nga ko tiimale ci gën a bëri dañ lay mooy dañ lay xëy di la mooy sallahu da ngaa lewet rek te da ngaa bëri njigar dong ngu nag suuf si itam yàlla subhanahu wa taala nee na su ma neexoon yéen ñi nga xam ne
da ngeen di xëy ci ay ñaawteef ma sant ko mu wan leen afa amina alladina makaru sayyi'at ay yaxsifa allahu bihim al ard waaye yéen da ngeen a wóolu ki ci asamaan a amintum man fi sama ay yursila alaykum xaasiba mu xëy rek sànni leen ay xeer muy taw ci seen kaw waaye noonu yëguñu ko kon bind gi nga xam ne bind naa ko asamaan ak suuf waxtilaafi layli wan nahaar ak juyaloo gi nga xam ne guddi gi ak bëccëg gi ñi ngi koy juyaloo nga xam ne boo ne tekk tuuti rek bëccëg ñëw bu bëccëg ñëwee boo ne tekk tuuti rek guddi ñëw ñi wuutante tabaraka alladi jaala fi samaa'i buruja wa jaala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladi jaala allayla wannahaara xilfa liman arada an yadhakkara aw arada shukura maa jël guddi gi muy wuutanteeg bëccëg gi inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi 6 ayyam thumma stawa ala arshi yughshi layla nahar yatlubuhu xafiifa day mel ne guddi gi naan bëccëg gi maa ngi ñëw de mel ne bëccëg gi naan guddi gi maa ngi ñëw de kenn ku ne di sàkku sa morom di ko soñ yatlubuhu xafiifa ana ñun luñ ci am lu may rek guddi ñëw na nu fatu ana luñ ci am lu may rek bëccëg ñëw na nu génn jëm ca liggéeyukaay yeeg borom bi ci suratul qasas nee na maa ngi leen di laaj in jaala allahu alaykum nahaara wala layla la jiital in jaala allahu alaykum layla wala nahaar la jiital layla in jaala allahu alaykum layla ay yàlla maa ngi leen di laaj bu yàlla jëloon guddi gi mu tépparli continuer far benn yoon sarmadan ila yawmil qiyama ba yawmil qiyama nga xam ne guddi gi moom jeex na ak bëccëg duut amaat yàlla neen maa ngi leen di laaj man ilahun gayrullah ana jan yàlla ju bokkut ak yàlla mi nga xam ne moo indi guddi gi moo indi bëccëg gi ana jan yàlla jeneen joo xam ne man da leen indi lan ak leer man ilahun gayrullah yatikum bi diya afala tasmaun xanaa du ngeen dégg ma laajaat leen beneen laaj in jaala allahu alaykum nahaara sarmadan ila yawm alqiyama man ilahun gayrullah yatikum bi layl taskuruna fii afala tubsirun bu yàlla bàyyi woon bëccëg gi rek mu tépparle jant bi du suux benn yoon saa yoo xamee ne defe nga ne jant ba suux na ndeke yaa ngi ci bëccëg gi waaw fan ngeen di dem waaw ku ci amoon ab lampe boo xam ne si daa brûlé ci sa kër koy dem ah sana la ngay dem ñoo ko mën la ñu di ne ko xam ka dama am lampe yoo xam ne daa mel ne fan yii yëpp maanaam da téppar li dem rek ku ci amoon ab robinet boo xam ne day xel yi dem rek fooy dem waaw léegi jant bii laa wax maa ngi laaj su génnoon nii ba ñu nekk ci digg bëccëg ñu am ñetti fan yoo xam ne digg bëccëg lañ nekk waaw fu ñuy dem ah képp taal ay loxo dong la ñuy def de te li lay xamal ne yàllaa ngi fi nekk gu wóor a wóor mooy saa boo xamee ne li ñuy wax kusuuf am na muurum weer wala muurum jant saa boo amee rek am na julli gu ñuy santaane te néew nañu def ko lu may yàlla dana dindi loola saa bu bekkoor amee am na fu ñuy dem di taal suñu loxo yàlla di ko baaw naan yàlla sëriñ bi nekk gi fi nekk ni mu leeree dafa ëpp sax alma nga demee sax loolu daa génn mais sa jëm bopp ji léeg-léeg am loola ci naqari am loola naqari sa jëm bopp ji nga wax ceeg yàlla mu dindi ko xam ne xam nga ne dañ na kay waaw loola naqari sa jëmm ji la muy tawat ju leer naññi nga ko doon wax yàlla mu dindi ko mu dem nga xam ne ba nga demaatee ñu xool ko néew fa dem na dégg nga ne loolu bu yàlla da amutoon dana am yàlla xamu ne ñu war a teg amam kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaata fa ahyaakum thumma yumiitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un
léeg-léeg lu la naqari ci sa jëm bopp ji lay doon wala loo xam ne ngay ragal fitnaam am kuy ñëw na le di dëgg tànk yu dëgër nga wax ci sam xel ne ko aw ayam de bu mu ak sa jàmm bu jege ba jaar na le wallahi alladi la ilaha gayruhu yàlla xam na ko nga seen nit laa wax de muy ñëw nga wax ci sam xel ne yàlla kii di ñëw day maa ngi ñaan nga musal ma ci ayam mu jekki-jekki jaar fa lay dem te ci yow la jëm si woon yaa ayyuha alladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum id hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum lu ñu ropp alors kay leer na yéen ñi gëm yàlla rek fàttaliku leen xéewal yàlla yi mu leen defal ba nga xamee ne amoon naw nit ñu yitte woon ak ci seen kaw id hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum yàlla dëpp leen wàññi leen yàgg na koo def de sa borom yàlla yàgg naa def loolu de nit ñoo xam ne dañoo am yitte ci yow bëgg laa dégg nga ma def nangam sa borom yàlla wolbati leen moo tax kuy tëdd dégg nga ma maanaam wala ku am looy sàmmloo ko yàlla waaw ku am looy sàmmloo ko yàlla ku am looy dénkaane dénk ko ku am looy dénkaane dénk ko man de aw ma sax lu may dénkaane yu may dénkaane laa am yu may dénkaane yu bari moo tax moom laa ko dénk mu jeex waaw yow ngay wut ab gardien boo xam ne sëñ bi nelaw moo ko dàq ñëpp waaye day góorgóorlu rek bañ a nelaw di ko fay weer laa wax weer ay ñoo xam essence yoo xam ne si ñoom dañ lay jox benn élément ñu waa ji sëñ bi góorgóorlu ñëw mu wër la kii am nelawkat la waaye moom ak li muy mën a nelaw lépp moom bu nelawee duñ ko fay xaalis moom su ko defee nag mu teg bank ba nag ca buntu ba nag dégg nga man de bu ko defee sa borom di ko garder moo tax muy garder rek baax na nag loolu ko mën a am itam baax na wañu dara ndax jàpp daa bokk ci jàpp ci soob yi donc ci asbaab yi la bokk salaat utoon nañu ko daan ñu ko daan defal waaye daa bi yàlla wàccee wallaahu ya'simuka mina naas leen yeewi suñu borom ne ko mën ngaa leen mën a yeewee ko ñëpp la woo yeewi leen ne wallaahu ya'simuka mina naas cey suñu borom yàlla moom itam sañu yónni ab yonente mu nekk fi di daawa yéefari bañ ko suba ak ngoon ñu nekk feek moom ba mu xëy maanaam lépp mat sëkk te kenn mu moom maanaam ak suul ci moom xam nga ne kooku sëñ bi maam Nuuxi nag junni at yu manqué juróom fukk wa makaru makaran kubbaara ay pexe yu rëy lañ ko doon def waaye kenn mënu ko dara lañ ko mënut ba yàlla sama borom dogal ci moom la muy dogal gis nga àddina ji ma ñu nekk nii billahi aw sànq lañu nekk maanaam njóobentaay di dem ak ñëw nii jamonoy 11h nga xam ne nit ñi foofu lañ gën a raj loo sànq la ñëw saa bu xëyee nekk yiiteem te kenn du ko joggi kenn laa war du ko joggi dana fa dund la war a dund ba àggal ak jàmm salaam yàlla bu la dee sàmm yàlla nara lor yooya lay wëlbati ñala nara lor ñooña lay gàllankoor waaw moom sàmm ak jàmm rek ci mbaaxam gi waaw lum sàmm rek maanaam du ruur de moom yàlla de lum sàmm du ruur kenn du ko burunglu waaw wal fulki lati tajri fil bahri ak gaal yi nga xam ne ñooy daw ca géej ya nga gis géej da xanaa gis nga ca gaal de waaw ay gaal yu bëree bëri ñooy daw ca ndox ma waaw gaal yi daw ci ndox xanaa xam ngeen ne loolu ci ndigalu yàlla la war a mën a nekk yow sëñ bi boo jëlee aw xeer wu tuuti boo ko tegee ci ndox mi mu pëtt jàll ab bato boo xam ne la ca nekk maanaa ay conteneur yu mag nekk ci biir bato bi dox ndànk ci biir géej gi allahu alladi saxara lakumul bahra li tajriya alfulku fihi bi amri wa li tabtaxu min fadli wa la'allakum tashkurun ay conteneur yu rëy yoo xam ne xajuñ ci avion yii ñu def leen ci gaal yii def leen ci bato yi laa bëgg a wax ñu jógee maanaam continent ba beneen continent lépp ñuy dox ci biir ndox mi gaa yi neloo ci biir ni yàlla lay sàmmee avion yi rek noonu lay sàmmee gaal yooyu
bu dee bato sax da nga ne am na lu dox diggante mag xanaa kii bi waaye bu dee avion yi sax moom xanaa moom dañuy dem rek moom. yenn waaye wax na ma ne ma Siin laay dem ma ne ko Siin fii ñaata Siin ak fii ñaata la mu ne ma gàtt de xam naa ne ay 9 heures de temps yoo xam naa ne ëpp na ko sax ma ne ko nooy def mu ne man kay damay fexe ba nelaw rek su ma xasee nelaw moom jeex na mu ne ko yow ci kaw jaww ji nii ngay nelaw gis nga xel mi ne ko yàlla sa borom yëpp moo ko dogal moo ñemeloo nit ñi ñu dugg ci avion yi moo leen ñemeloo ñuy dugg ci bato yi waaye xam ngeen ne fenn wóorul fenn bul defee ne avion daa gën a wóor ab bato mbaa bato daa gën a wóor fii ngay dund nii jéeri jii nii fenn wóor al mu'minu dong moo wóor al mu'min mooy kiy joxe amnu mooy koo xam ne ku am amnu moo la ko jox gis nga moo da ko taxaleeg assalaamul mu'min al mu'min mooy kuy joxe al amnu mooy sécurité assalaam mooy kuy jàmmalaate mi nga ne maanaam comme jàmmal sëriñ mi nga am jàmm olof yi wax nañ ko yàlla comme jàmmal nga am jàmm wax nañ dëgg de yàlla xam ne wax nañ dëgg nee ñu yàlla comme jàmmal nga am jàmm gaal yi nga xam ne ñooy daw ci géej bi maa yanfa'u naas ci loo xam ne day jëriñ nit ñi conteneur yi buñ ko wàccee ñaata doomu aadama ñoo ci jëriñu kenn xamu nu mu toll yàlla ko bi maa yanfa'u ladina amanu de bi maa yanfa'u naas la wax luy jëriñ nit ñi mën naa am ñu ay julit mën naa am du ay julit gaal ga sax ña nekk ca biir mën nañu sax di mooy yàlla waaye yàlla ak yërmaane ji rek avion yi itam kadaalika ñi nga xam ne ñoo ciy nekk di joxe ay lekk yu mel noonu ñu tubaab yu doy waar la ñuy doon yu sol yu bon xam yàlla dimbali ba ñu wàcc ak jàmm rek waaye ñii te yëgoon nañ seen yaram sax di jéem a dàkk sa bëgg-bëgg noonu di xool gan lekk ngay lekk ma yooyu xorom su ne la ci man yooyu noonu waaw su ma duggee ci avion nii de yëpp xorom lay doon ci man rek ñi gars yi jéem bëgg moo hôtel yi ñoo yem rek hôtel yi ñu jéem a dàkk sa bëgg-bëgg monsieur doga daara la sëñ bi yàlla xam na ko yëgalu ma ko saa yaram ay ko daan lekk ay macaat yooyu yaa ma jaar lépp laa mën a lekk man dara di rasewu maa ngoon ja dara yàgg yi la wax dégg nga xamal maanaam man su ma gisee luy nurul rafet nii wala luy nurul neex rek sama xel àjjana lay dem daal di koy jéggi mu jeex waaw fenn fu may dem maanaam gis fa loo xam ne fi daf may yéem billahi doom ndax man bu fekkee nag maa bëgg a yéem ay booy wildaan muxalladun wa yatuufu alayhim xilmaanun lahum ñooy day nga ne man nga ko boole kenn di la yéem day sawar noonu di ñëw di la kii noonu frais da lay jàpp sax waaw xanaa yéem nag luñ mën nag ngir barab bi bànneexoo barab bi xaw a topp bànneex yi waaye sëñ bi néeganigul àjjana ak jàmm rek bu fa dem fàtt yëpp yàlla ñu fa yàlla yóbbu ci mbaaxam ak yërmaane léeg-léeg jenn waaye woo ma naa ma xam naa yow ni nga bëgg àjjana ma ne ko ñëpp ko bëgg waaye moom kenn man dama ko bëgg rek yàlla ma ko bëggloo yàlla ma ko bëggloo nag moom moo ko wax ci alxuraan te ni mu ko waxee wax dëgg yàlla faaw ko bëgg damay bañ a jàng laa yoo koy wax rek waaye comme mu jeexal tafsir bi sax ni ajjana suñu ni ko yàlla melal doy na war tet xaw a gone ko doon tane di ci man wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladun nga ñeewante rek ndeysaan xam nga xel no kañ nga fi dugg rek maanaam waaw yàlla ñu fa yàlla dugal ci mbaaxam ak yërmande sëñ bi ajjana yàlla ñu fa dugg yàlla ñu fa dugg ajjana yàlla nañu yàlla dugal ajjana ci mbaaxam yàlla bu mu nu topp dara lu nuy tee dugg ajjana waaw su ko ne moo ko moom kat moo ko moom sëñ bi moo ko tabax noo ngi koy ñaan mu dugal nu fa waaw du suñu jëf di waaye xanaa jag mbaaxam su ko neexee ma noonu faa dugal ajjana day ndeysaan mooy këru mu kalaf de saamoon naa saamam ñu ko dawal nag ajjana ay këru mu kalaf ma ne loolu daana wa de wa ma anzala allahu ak li nga xam ne yàlla da koo wàccee mina samaa'i mu bàyyi koo ci kaw mimma in dim ndox fa ahya mu dundal bihi ca ndox ma al arda suuf sa ba'da mawtiha gannaaw bu dee wekoor wa min ayatihi annaka tara al arda khashi'a fa idha anzalna 'alayha al ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyil mawta noonu la sourate Fussilat daa bokk ci ay kiimtaanam nga xool suuf si gis lépp wow koŋ
fépp wow mu wàcc am ndox rek fépp naay suuf su tàmbalee yëkkatiku wa ambatat surat Hajj min kulli zawjin bahij dhalika bi anna allaha huwa alhaq wa annahu yuhyi almawta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatu la rayba fiha waaw surat Hajj noonu la ko fa waxee daa bokk ci ay kiimtaanam mooy mu wàcc am ndox suuf si xëy lépp na tax alam tara maa nga fale ci Hajj anna allaha anzala min as-samaa'i maa'a fa tusbihu al-ardu mukhdarra inna allaha latifun khabir loxo yi kaw nu bi nekk wóor loxo yi nekk ak doy te wóor mooy loxo yàlla subhanahu wa taala tabaraka alladi bi yadihi al-mulku qul man bi yadihi malakutu kulli shay fa subhana alladi bi yadihi malakutu kulli shay nguur gi moom nekk gi nekk ci loxo yàlla daa am solo lool ndax da koy saytu nu wut tey waa wa basa mu tas muy mu teqale fiiha ci suuf min kulli daaba xeetu daaba june nag nga gis ko ci kaw suuf te nag continent bu nekk kambaar la ko wolof di wax bu ñu nee baatu ko kembaar continent boo dem da nga fa fekk arab yoo xam ne amul feneen waaw continent boo dem da nga fa fekk rab yoo xam ne si yow amul ci sa continent yow yaa nga fekk ay xar yoo xam ne dañuy cuqur bari kawar lool lu tax foofa day wàcce nees bu leen yàlla bàyyi ñu mel suñu xar yi kon day la ñuy def di xen fu nekk ya fa nekk sax dañooy méngoo ak barab ba dañuy méngoo ak barab ba léeg-léeg nga dugg ci àll bi gis loo xam ne doo xam lu mu doon da nga koy xool di ko xool ba mu jàll rek waaye doo xam lii lan la wal xalaaqul alim bindkat bee ko bind xool leen adduna bi ni mu toll li fi nekk ci mbindeef bi yépp kenn bind leen kenn muy alxalaaqul alim te lim bind dara loo xam ne dana ko ca amut qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitaabun hafiz bu dee melantaan waag xorondom waag gëléem gaag béy waag ñay wa ñépp bokk leen di saytu ba ci ñun ñii ñoo bokk ñuy saytu yàlla moom lim bind lépp moo koy saytul boppam dénk ko mel malaak lim bind moo koy saytul boppam allahu xaaliqu kulli shay wa ala kulli shay wakil loolu wax wa ala kulli shay wakil lépp moo koy saytu moom kenn moom dong ko mën a saytu kenn da ko mën a saytu kenn da ko mën a saytu ko wax ba nga tàmbalee saytu yaa ngi suñu xool aw toq wi ñuy wax toq mëni génn ci góor ay xayawaanaat manawi yu bëree bëri nekk ci ay xayawaanaat manawi yoo xam ne yu bëri nekk ci benn bu ci nekk war a mën a def doom nga jàllale ca benn ca jàll mooy yow mii mooy man mii te foofu ruq la boo xam ne si yooye ba ñuy dem di ci bëri mënuñuy egg ngir seenu néew doole suñu borom yàlla mala sàmm ci ay millions xayawaanaat manawiya ba yow sa bos jàll mahbal ba daal di tëju dara mënut fa dugg mu tàmbali nag di ko saytu ñeen fukki guddi mu nekk nutfa ñeen fukk mu nekk alaqa ñeen fukk mu nekk mudga sëñ bi mooy nun loolu nga sëñ bi daa leer alxuraan nee na wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tiin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga la ilaha illa allah fa xalaqna al mudgata izama la ilaha illa allah fa kasawna al izama lahma la hawla wala quwwata illa billah summa ansha'nahu xalqan axar fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin la ilaha illa moo ne mooy nun de lii muy wax de waxu ko mu doon loo xam ne si lu ñuy dee mooy nun ñii dégg nga foofa sunu cër yee foofa la na ko joxe loxo yi ma yor nii foofa la ma ko joxe nopp bii fa la ma ko joxe bakkan yi fa la ma ko joxe te kat ay lëndëm la woon njamal suratu zumar xalaqakum min nafsin waxida thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al an'ami thamaniyata azwaaj li yob yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min baadi xalqin fi zulubatin thalath ñetti lëndëm xam nga ne ko zalikum la rabbukum de
wallahu akhrajakum ñu naan jigéen ji bu yéegee ci taabal ji docteur naan ko bësal sa doom génn waaw bësal sa doom génn waaw ci kan kàttan lay bëse xanaa gi ko yàlla jox kon ko yàlla génn doom ji da ngeen di defee docteur mën nañ ci dara dañ koy tiim ni rek duñ ko dem di ko fa génn de ci kàttan gi ko yàlla jox ci lañ naan ko del buux muy génn moo tax yàlla turam wu mag wala fa inde dane wallaahu la wax wallaahu axrajakum wat xalajtum de axrajakum yàlla leen génne koo fi génn fii yàlla leen génne ci seen biir yi waajur leen génne min butuni ummaatikum booba xamu leen tous laa ta'lamuuna shay'a mu jox leen as-samaa jox leen wal absaar ak al afida lu ci dopp la'allakum tashkuruun am na laay ju nekk suuratul Araf dama ko jàng rus keroog mu ne wala qad xalaqnaakum déedéet summa sawwarnaakum dane wala qad xalaqnaakum dane da xamul lu mu wax de déedéet wala qad makkannaakum fil ardi la wax wa ja'alnaa lakum fiihaa ma'aayish lu ñu doon loolu moo ruslu loolu laa ruslu mu ne yéen dama leen a tamkiin dama leen a jox doole jox leen kàttan ci suuf ba noppi defal leen fi li ngeen di dund lépp wa ja'alnaa lakum fiihaa ma'aayish daane yéen a néew lu ngeen di sant qaliilan maa tashkuruun loolu moo ruslu na wax dëgg yàlla ci képp ku xam waaw liñ fi war a am lépp liñ fi war a dund lépp yàlla indi na ko fi waaye sallaahu day akanoo sàggan ci wetu yàlla subhaanahu wa taala borom bi nee na wa tasrifi riyaax ak ni nga xam ne noonu laay soppax ndikoo ci ngelaw yi léeg-léeg mbooya léeg-léeg calmeer léeg-léeg ndeemeex ay xeeti ngelaw yu bari yu bokkut yoo xam ne bu ngelawee nit ñi dañuy xam ne ngelawul sàngam la te ngelaw loola am na nangam lu muy defar ak nangam yu cay defaroo léeg-léeg ngelawul dabuur léeg-léeg ngelawul saba léeg-léeg ngelawul nasim tasrifu riyaax xam nga yàlla mooy ngelaw ndax mooy yebal ngelaw yi wa arsalna riyaaxa ngelaw yooyu dañuy biiral gàncax gi ndax léeg-léeg am tóor boo xam ne mi ngi ci tàndarma gu jigéen gi ngelaw li ñëw sànni ko ca tàndarma gu jigéen ga dama la ngeen laaj ko ñi nekk ci tool yi maanaam ngelaw yi ni nga xamee ne léeg-léeg am gunóor bu ñëw daal di jël ab tóor dem tegaat ko ci beneen ba ca des jëlee ko fii yóbbu ko fële ndax borom bi lépp lu mbind da ko def góor a jigéen wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni su ko defee maanaam buñ ko jëlee fii yóbbu ko fële léeg-léeg yemb wee koy def léeg-léeg yemb koy def léeg-léeg ngelaw li mooy ñëw di ko def wa arsalna riyaaha lawaaqih nga dem allahu alladi yursilu riyaaha fa tusiru sahaba fa yabsutuhu fi samaa'i kayfa yasha juróom di tuuti fataral wadaxa yaxruju min xilaali wallahu alladi arsala riyaaha fa tusiru sahaba fa suqnaahu ila baladin mayit fa ahyayna bihi al-arda ba'da mawtiha juróom kadhalika an-nushur wa tasrifi riyaax wa sahaab ak niir yi nga xam ne al-musaxxar dañ leen a tàggat bayna samaa'i wal ardi science boo ko Alxuraan jiitu yàgg na xoola mu ne niir yi dama leen a tàggat ñu nekk ci diggante asamaan suuf ndekete niir yi laaluñu asamaan si man de baa ko daan xool bu njëkk loolaa daan yaakaar ba ma ko daan xool damaa def ne niir yi asamaan si lañ taqalool waaye boo duggee ci avion da nga xam ne niir yi ndekete avion bi da koy tiim avion bi day tiim niir yi waaw wa sahaabil musaxxari li ba ko yonte bi ba Alxuraan wàcc moom def avion daa amoon booy mën a xamee maanaam naan niir yaa ngi ci diggante asamaan suuf te niir yooyu noonu dañoo diis gann yéen ñi jàng science niir yàlla nee na daa diis la wax de wa yunshi'u sahaaba thiqaal hatta ida aqallat sahaban thiqaala niir yu diis gann fees dell ak ndox su ko defee suqnaahu li baladi mayit mu daal koy sotti nag mu xoola baat ba mu jëfandikoo suuratul Hijr mooy fa asqaynaakumuuhu baat bu gudd la fa asqaynaakumuuhu nu baaxee leen ko maanaam ngeen fas yéene cee màndi nu nàndal leen ci fa asqaynaakumuuhu xam ngeen ne mu leen koo denc de wa maa antum lahu bi xaaziniin su ma ko sotti woon nii ba mu àgg dama koy santaat mu dugg ci biir suuf si
fa salakahu yanabia fil ardi waaye yéen mun leen koo denc wa ma antum lahu bi xaazinin mun leen koo denc yàlla ci yërmaaneem la koy denc waat ci biir suuf si te foofee mu ko denc nee na su ko neexee mu jëlee ko fa wa inna ala dahabin bihi la qadirun wa sahabil musaxari bayna alsamai wal ard mbokk yi sa borom nee na bind gi nga xam ne dama ko bind asmaan suuf wuute gi guddi gi di wuute ak bëccëg gi ñaara ngi noonu jëlal bind gi bind juróom-ñaari asmaan benn ngoog bind gi bind juróom-ñaari suuf ñaara ngoog guddi gi ak bëccëg gi ni ñuy wuutantee ñeenta ngoog ndax guddi gi benn la bëccëg gi benn la ak gaal yi nekk ci géej gi di ca daw ci loo xam ne day jëriñ doomi aadama yi juróoma ngoog ak lii may wàccee ci ndox di ci dundal suuf si gannaaw boo xam ne suuf bekkoor amoon na foofu ba nga jël ñaar ndax ndox may jógee asamaan ak suuf sam wàcc ak li nga xam tasaare naa ko ci àddina bi ci ay xeeti daaba yu bokkut juróom ñetta ngoog ak gelaw yi nga xam ne dama leen di sant ñuy maanaam soppeeku ngelaw yu bokkut wata sarif riyah juróom-ñeenta ngoog ak niir yi nga xam ne dama ko tàggat ci diggante asmaanu suuf fukki xéewale ngi noonu ci yenn laaye foofu day nee na la ayaat inna ji la ayaat ji mooy lismu inna ji yéen ñi jàng naxu inna la ayaat fii xalqi samaawati ji mooy xabar ji maanaam ay kiimtaan moo nekk ci benn boo ci ber rek yi ma wax yëpp boo ci ber rek kiimtaan moo ci nekk waaye ci ñan ñi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo seen xel li qawmi yaqiluun ñi nga xam ne danañ xalaat ñooñu danañ gis kiimtaan yu rëy yi nga xam ne moom la yàlla sama borom def ci yi mu tudd nii inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaar wal fulki lati tajri fi lbaxri bima yanfau nnaas wa ma anzala allahu min alsamai min main fa axya bihi al arda bada mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض إلى آيات لقوم يعقلون waaye nañ xool ba xam dees na fay naar ba xorom saam déet wa minan naasi moo ne day am na ci nit ñi man yattaxidu min dunillahi andaada moo ne day am na ci nit ñi ñoo xam ne seenub liggéey guddeeg bëccëg seenu defiin mooy wutal yàlla ay andaad ay ndend waaw ki ngay wutal yàlla mi def lii xanaa war naa man def lii yàlla nag min la jëfandikoo day wane min ji du ñëpp waaye am na wa minan naas ci alxuraan mën na fukk wa minan naas boo ci xam yow man yujaadilu fillahi bi gayri ilmin wa minan naas man yashtari lahu alhadith li yudilla an sabilillahi bi gayri ilm wa minan naas man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wa minan naas man yaqulu amanna billah fa ida udiya fillahi ja'ala fitnata annaasi ka adabillah wa min annaasi man ya'budu llaha ala harf wa min annaasi man yaqulu rabbana noonu loolu la wala wa minhum la wa min annaas la waaw wa min annaas waaw noonu la fukki wa min annaas daanaka benn ca doon lu ñu tagg mooy wa min annaas man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wa min annaas am na ci nit ñi yàlla li muy wax aka doon dëgg am na ci nit ñi man yettaxidu koo xam ne ma ngay jàpp andaadan ay ndend andaad jamu nit la mooy koo xam ne da nga koy jéem a dendaleeg yàlla min dunillah maanaam min dunillah nag mën naa am mu jël ko ca malaaka ya min dunillah mën naa am mu jël ko ca ñu baax ña mën naa am mu jël ko ca anbiyaaw ya mën naa am mu jël ko ca awliyaaw ya mën naa am mu jël ko ci ay xërëm sax waaye daal yooya la def ñuy ndendi yàlla yuhibbunahum ñu bëgg leen ka hubbillah luy ka hubbillah nee ñu allah maf'ulun bihi la alfa'ilu dañ koo dagg mooy almuminuuna mooy fa'il ji
ni ñuy bëgg yàlla bëgg gu mel ne gi ñi gëm yàlla yi bëgg yàlla ñii may tudd naan wa minan naas yooyee ñu wut di ko dendale ak yàlla noonu way gëm yàlla yi bëgge yàlla noona la ñu bëgge yooya ñoom yàlla bañ ak yamoo di am ci diggante bi mu daal di ne walladina amanu waaye nag ñi gëm yàlla ñoom niñ bëgge yàlla moo gën a metti moo gën a tar walladina amanu ashaddu hubban lillah lu tax ndax ñoom gëm yàlla seen bëgg yàlla gi duñ ko kooj ñee nag la ñuy bëgg luñ ko bëgg léeg-léeg tartar ñëw ñu fàtte yooye léeg-léeg tartar ñëw ñu fàtte yooye teg ko ne jëm ci yàlla subhanahu wa taala kon ñoom seen mahabba ga ndekete du bu dëggu buñ nekkee ci ay yomb rek la ñuy feeñal mahabba ga waaye buñ nekkee ci ay xat-xat dëggantaan dañuy bokkaale ci seen mahabba ga te bu dee way gëm yàlla yi nag buñ nekkee ci ay xat-xat ak buñ nekkee ci jàmm lépp ñoom amuñu lu ñuy kooj ci bëgg yàlla bokk julli mooy lu jaadu sëriñ bi man de xawma ci kaw suuf si lu gën a jaadu bëgg yàlla lépp luy waral bëgg ci moom la ëppee bu dee taar mooy tax nga bëgg yow doomu aadama lu taaru yàlla mi bind taar nag moom foo koy teg yàlla mi nga xam ne moo bind taar xam nga léeg-léeg nga bëgg dara ngir ne daa taaru moo xam ab yére la moo xam ab oto la moo xam ab kër la moo xam jigéen la waaye daa taaru daal ci gàttal taar bee la ci dugal moo tax nga bëgg ko dama koo bëgg ndax dafa rafet ana ki bind rafet su dee danga koo bëgg ngir alaaka bu am seen diggante waaw maam du bëgg ab sët bëggu metti la koy bëgg te moo ne maam day juru sët juru ko de juru ko daa jur ka ko jur dafa jur ka ko jur te maam ni muy bëggee sët sax léeg-léeg muy gën a metti ni muy bëggee doom kon alaaka bi nga xam ne moo dox digganteem ak sët bële alaaka la boo xam ne si doom jaar na fi waaye ànd ak mu mel ci moom noona ko laal sax mu daal di mer yow nag yàlla waxuma la waaye dalaa bind yow bind la def yow dalaa bind beneen bi ci topp mooy ihsaan ku bari lu muy rafetal jëme ci yow koo xam daa bari lu muy rafetal jëme ci yow ana koo ci xam koo xam ne daa féete yàlla kaw ci buntu boobu déedéet bu dee li ngay naan bismillahi bu dee li ngay lekk bu dee sa noyyi gii nga xam ne buñ ko téewee fukki minute nga génn àddina bu la ni bettoon ci ginnaaw rek téye fii baax toujours bu caaxaanut bu lay bàyyi ngay sedd guy lu tax ndax xëtër yi lim soxla woon ci ngelaw amutu ko te sa ngelaw loolu bu duggee ci xëtër yi day fekk deret ja fa mu nekk mu accédé mu def ca li ñuy wax oxygène loolu ko arab di wax nga xam ne deret jooju day nekk deret joo xam day ànd ak maanaam oxygène bi day ànd ak moom bee nag ma nekk mu accédé mu tasaaroo ci sa biir deret yépp sa xol bi bu pompé benn pompe mu jaar ci asharayin dem mboolem xaliya min xalaaya jismika fépp fu ab silil nekk rek deret dana fa àgg yaram yépp la wax su ko defee lañ ca soxla bu ko ci jëlee la ca def mu jaaraat ci al awri da ñëwaat mu nekk liggéey boo xam ne guddeeg bëccëg même yaa ngi nelaw sax mi ngi liggéey da ngay nelaw xol bi di dóor muy dóor muy nelaw yaa ngi nelaw yàlla di la saytoo noonu di la saytoo àgg ci sax maanaa yi jëm si ci yow te man laa lor may yekk la akum bi layli wan nahaari min arrahman ba noppi ngay bëgg leneen mbaa ngay bëgg keneen koo xam ne ni nga koy bëggee day ba xaw a mel ne ni nga xam ne way gëm yàlla yi noonu la ñuy bëggee seen borom yàlla subhanahu wa taala yàlla bañ yemoo moo tax ma da déet suwaata ne aha kay xaw naa nuroo waaye bokkuñu ndax ñi gëm yàlla ñoo gën a bëgg yàlla wala ñee nañ bëggee yee ñi gëm yàlla niñ bëggee yàlla ko gën a tar walladina amanu ashaddu hubban lillah moo tax bëgg yàlla marxala moo ci toppaat boo xam ne mën nañu wax ne sax moo ëpp solo maraxil yi ko jiitu woon yëpp te mooy fi nga xam ne fi la ñuy kuule ak fi nga xamee ne fi la ñuy raaxe ak fi nga xam ne fi la ñuy maanaa fexe ba lépp loo xam ne aajo woon ko ci biir barab bi ci matériel ñu fexe mu mat sëkk kon ni ngeen ko gisee jàkkaarloo ak moom ci image yi
yaakaar naa koo ci xam ne sa alal da nga ko doon yëkkati muy jëm ci barab bi da nga am kontaante lool, ndax jullit moom la gën a neex mooy mu gis ne lam yëkkati woon jox ko yàlla day jëmmal nañ ko. subhaanahu wa taala fukk koy waral wala fukk dana ko yokk. bismillahi fukk dana jur bëgg yàlla fukk. zabba jëlal zaal ak baa. al bu'du an ma'siyatillah sori mooy yàlla. waaw nooy waxee ne da ngaa bëgg yàlla ba noppi yàlla yi tere nga di ko def, est-ce que loolu xel nangu na ko? law kaana hubbuka saadiqan la ataatahu. bu doon ne sa bëgg gi ngay woote ci yàlla dëgg la kon doo fekk lu muy tere nga di ko def. doo fekk lu muy tere nga di ko def. day tere njaalo lu tax ngay njaalo. day tere sàcc lu tax ngay sàcc. muy tere fen ngay fen. muy tere maanaam lépp lu bon mu di ko tere nga di ko def ba noppi na nga ko bëgg du dëgg. wala bëgg dëgg nekkul saadiq, nekkul mahabba saadiqa. daal gi mooy zikrullah di ko tudd lu bëri. koo bëgg da ngoy tudd. ku bëgg dara di ko tudd. xanaa bu ku bëggoon sax koo xam ne sa soxna la da nga koy tuddee bëri. ñaar ba ñett rek nga ne na bu xanaa néew fi. bàyyil ba na bu ñëw yooyu day neex ci yow maanaam tudd nga koy tudd day neex ci yow ndax da nga ko bëgg moo tax. bàyyil ba na bu ñëw fekk dara mën nga wax bàyyil ba mu ñëw doo ko mën a wax faaw nga jaar ci tur wi. waaw ki bind na mu nag kooku ndax yellut guddeeg bëccëg nga di ko tudd. yaa ayyuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. bëgg sunu borom yàlla subhanahu wa taala lu ko gën a jaadu doo ko gis fii ci kaw suuf. maanaam bëgg yi nga xam ne da koo bëgg yim bëgg yàlla lépp lum bëgg mooy lum santaane. loolu tamit jaam bi bëgg yim koy bëgg loolu day tekki ne jiital gi muy jiital taqdiimu mahaabillah jiital gi mu jiital yi nga xam ne yàlla da ko bëgg mu jiital ko ci bakkanam bëgg. waxtu fajar jamonoy sedd noddu nañ li yàlla bëgg ci yow jamono jooju mooy nga dem ca jàkka julli ji sa bakkan li bëgg mooy nga agale say nelaw nga xëccaat sa mbàjji dañ di wax ne dama bëgg yàlla déedéet. boo xamoon ne sa bëgg yàlla wér na kon da ngay jiital mahabullah yi yàlla sa borom bëgg. bokk na ci la ci dimbale mooy di fekke jataay yi nga xam dañ fay jàngale yàlla. te dara ëpp ci doole jataay bu ñuy jàngale alxuraan jataay bu ñuy leeral wax yàlla jataay yooyu da lay bëggloo yàlla da lay yokk ak bëgg ci yàlla subhanahu wa taala. la ca féete kaw te jël ca raw gàddu ga mooy jàng alxuraan. kii soo bëggee bëgg yàlla dëgg dee ko jàng. maanaam werante kay moom amu ci maanaam koo fekk ñu ne daa bëgg alxuraan daa bëgg yàlla rek maanaam bëgg alxuraan égal bëgg yàlla la amul loolu amul dem ci ñëw. bëgg alxuraan mooy bëgg yàlla rek. yàlla ku ko bëgg da nga bëgg ay waxam. xanaa gisu leen doomu aadama ju bëgg doomu aadama ni muy góorgóorloo ci ay waxam di ci nab nabi nii guddeeg bëccëg mi ngi ci nab nabi donte xamu ci sax dara waaye daa bëgg ka ko wax la bëgg ka ko wax. fa kay fa ku bëgg yàlla ay waxam doo ko yamaleeg dara ndax dara daa melut ne moom foo laal rek moom nag alxali ci neex mooy foo laal rek niin moom loolu moo ci neex. dara du ci mbellit dara du ci ay settoor la alxuraan foo ci laal dem laa wax foo laal dem bu téere
bi téere de Serigne moo di téere ci gàttal wax jaa ngi noonu daal ba su ma la bëgg a tënkal loolu lay wax waaw moom ndeysaan alxuraan moom meneen mbir la moom meneen mbir la dafay ñëw noonu waaye xam nga ne ba dëggu fi nag amee la yàlla la dafay ñëw rek pour xeetali waa addina yu mel noonu waaw dëggu fi kat ndax li koy xamal mooy bu penc bi waaj ñëw da nga ubbi ay kaamil doo ko fekk dañ ko yóbbu waaw moom da ngay gis sax jaam boo xam ne ndeysaan wallahi taxul mu xam ci lu bari waaye da koo bëgg gis koo xam ne maanaam alxuraan sax soriwu ci waaye yàlla ko bëggloo mu bëgg ko am na man xam naa ay nit yoo xam ne si daanaka guddi gi seen nelaw du xaw a neex ngir rek bëgg a yeewaat ba delloo ci alxuraan su la neexee ngeen jël ko mel ne Baye Pape Gueye ba tudd ko léegi fii suñu góor googu moo ma wax ne ma man guddi gi léeg-léeg samay nelaw li tax muy naqari mooy damay bëgg a yeewaat ba delluwaat ci alxuraan moo ko waxoon te bis bu set daanaka ab xaaj dana ko jàng bis set laa wax te mën naa am sax mën naa am yow yaa ko ci gën a xam la nga xam ne si moom la waaye da koo bëgg man a guddeeg bëccëg ak lépp ci la nekk te loolu dama ko tudd ci moom waaye noonu la amee ñeneen ba tey ñoo xam noonu lañ mel waaw foo leen fekk rek ñi ngi ko yor man su ma gisee ko yor ni mel ci man xam naa ne daal da mel na ma koy waaj a wan rek waaw alxuraan koo yor sëñ bi di xool nii moom booy xool mi ngi rafet moom booy jàng mi ngi neex moom loo def rek gaa na moom alxuraan de sëñ moom meneen mbir la ni ma ko bëggee waxee sax mënu ma ko waxee noonu man ni ma ko bëggee wax sax mënu ma ko waxee noonu wala dama koy bàyyi noonu rek ci gàttal waaye daal maanaam ko ci yàlla dimbale ba nga mos ko da nga xam ne mos nga téere de amut ci kaw suuf lu ñu koy dendaleel nag lenn ci xeeti yëg-yëg yi amut lenn moom bu amee lu muy dendal xanaa du yëg-yëgu ajana lay doon bu amee lenn lu muy dendal loolu lay doon la waa ajana yëg képp la mën a dendal waaye bu dee fii ci kaw suuf amul lenn lu mu yemal lenn borom bi nee na walaw yaraa moom ngeen di jàng moom la warsa di jàng imam Naafi walaw yaraa cay bu gisoon alladina zalamu ñi nga xam ne dañ doon bokkaale yàlla buñ gisoon kon danañ gis lu yéeme id yarawna al adab keroog ñuy gis mbugalum yàlla ma yawmal qiyaam ñu indi jahannama juróom ñaar fukki junni malaaka jàpp kenn ku ci nekk jàpp ak nos genn nos gu nekk juróom ñaar fukki junni malaaka moo ci jàpp muy ñeenti milliards yi malaaka ak lu topp ñooy xëcc menn mi ndeefum yàlla mu tudd jahannama ñu ko indi waji a yawma idin bi jahannam ñii daan bokkaale yàlla di ko tëkkalee kenn mbaa ñu koy tolloolee kenn keroog ñuy gis mbugal ma keroog la ñu xam ne anal quwwata lillahi jami'an keroog la ñu xam ne nekkate kattan lépp yàlla ko yor nekkate kenn amul kattan waaw xoolal ku bind mbindeef moo xam ne mbindeef ma ci boppam rek diisaay ba tax na nga bindaat lu toll ci ñeenti maanaam milliards yi malaaka ak lu topp ñu koy xëcc mu ñëw waxuma la mbindeef ma waxuma la ñi ko indi nag subaa keroog la ñu xam ne ndekete al quwwa anna al quwwata lillahi jami'an keroog la ñu xam ne wa anna allah shadidul iqab yàlla ku mën a duma la ku tar mugal la shadidul azab mi ngoog maa ngi bëgg a dem sax maayida wa anna allah shadidul azab ni mu bëree yërmande moom mi arrahman moom mi arrahim moom mi assalaam moom mi allatif noonu la bëree noonu la mën a duma loolu yëpp ak mat la am na ñoo xam ne buñ mënee duma seen yërmande day des am ñoo xam ne buñ bëree yërmande lool duñ mën a duma waaye yàlla ni mu bëree yërmande laa wax noonu la mën a duma loolu mooy mat loolu moo dig mat am na ñoo xam ne si nag dañoo bëri yërmande ba mënuñoo rendi sax mënuñoo rendi wax ñu ne yii mënumaa rendi mooy kooku ñu ko ak bëri yërmande joo xam ne mënoo rendi ku baax ki sallallahu alayhi wasallam li muy bëri yërmande maanaa noonu lay tiimee di rendi noonu lay jame bi yéefar a bokk cig mat mooy fenn fu nekk lam laaj nga def ko fa docteur bu bëri yërmande dëggantaan tiim ku mu war a opérer naan tu nii naa ko opérer day dee de
déedéet yërmande mooy fu ne la fa jaaru nga def ko fa. nabbi ibaadi dama bëgg ngeen xibaaral ma sama jaam ñi anni man yàlla mii ana al-Ghafuurur Rahiim maay ku bëri njëggal maay ku bëri yërmande loolu laa bëgg ngeen wax ma ko sama jaam ñi. boobu xibaar laa bëgg ngeen jottali ma ko ñi nga xam ne maa leen bind te moom leen waaye nañ xamaale ne wa anna azabi xool foofu ni mu waxee ne wa ana al-mu'adhibu comme ni mu jëlee boobu ne ana al-Ghafuurur Rahiim waxut foofu dane wa ana al-mu'adhibu dane wa anna azabi huwa al-'adhabu al-alim maanaam sama mbugal mu taratar la wa anna azabi huwa al-'adhabu al-alim kañ la lii kañ la laay ji fi laay jeexale lii kañ lay xew kañ la bokkaalekat yàlla yi di xam ne yàlla ndeketeem kàttan lépp ci loxoom la nekk mooy id jamono ja nga xamee ne tabarra a dañtalu ba sedd wicc alladina tubiu mooy ñañu toppoon ña nga xam ne dañ leen a toppoon addina ñaara fi nekk mooy ñu toppee ak ñuñ topp am na ñuñ topp ci dëgg ñooñu waxuñu leen ak ñu leen topp ci dëgg ñooñu waxuñu leen lu tax ma wax loolu man ngaa topp nit ci dëgg maam Muusa dane Xadir hal attabi'uka ndax amoo cofeel ma topp la ci kaw ala an tuallimani mimma ullimta rushda liñ la xamal laa bëgg nga xamal ma ko kon dama lay way réer yi ni ñuy toppe waroom xam-xam yi du topp gu réccu di topp déedéet yaa abati inni qad jaani min al ilmi maa lam yaati ko lu ñu topp fattabi'ni waaye topp ma rek déedéet ahdika soo ma toppee ma gindi la siratan sawiya wala nga dem suuratu Gaafir am na ko ne yaa qawmi tabi'uni ahdikum sabila rashad topp leen ma teg leen ci aw yoon kon kiñ topp mu tege ci aw yoon kiñ topp mu jàngale alxuraan kiñ topp mu jàngale sunna kooku du ak réccu amu fa waaye daa am koo xam ne dañ koo topp mu sànke dañ koo topp mu war a wane yàlla ñu topp ko mu war a wane alxuraan ak sunna mu far wane boppam ba nit ña sànk for ñooñu ñooy am problème ëllëg borom bi nee na su fekkee ne boole naa leen ñoom ñépp biir sawara cay boo gisoon tooñkat yi bu ñu leen taxawalee walaw tara idi zalimuuna mawquufuuna inda rabbihim bu ko defee kenn ku nekk di sànni say kàddu sa morom yarji'u ba'duhum ila ba'din al qawl ñan ñoo njëkk a wax ñañu néewaloon doole yaqulu alladina stud'ifu ñu rëy lu woon di wane ne nii lañ toll fekk nekkate duñ dara yaqulu alladina stud'ifu lilladina istakbaru ñu ne yéen xam ngeen ne billahi bu leen yàlla bintoon ñu gëm yéen ñi yéen ñu gàllankoor ba gëmuñu lawla antum la kunna mu'minin lawla antum mawjuduna maanaam wujudukum amal gi leen yàlla amal moonu gàllankoor am na ñooñ seenu nekk ci àddina gàllankoor na ñu bari ndax la ñuy woote daa bugg teg la yàllay woote bu dul ko ne yéen nu gëm ñooñu ne leen déet qaala alladina stakbaru lilladina stud'ifu a nahnu sadadnaakum anil huda léegi nun ba fi alxuraan nekkee da ngeen caa bëggoon a dem ñu ne leen du ngeen ci dem ñun ñoo taxawoon naan leen bu leen ci dem ndax noonu noo leen dëdduloo anil huda ba'da iz jaakum alxuraan mi ngi fi de téere bi téere njub la ku bëgg a agsi ci téere bi ko dox sa di nga dem kan moo ma sa jug di jëm alxuraan am ko naan la bul ci àgg lànk ngay def naka dara mi ngeen nga lijjanti ba am visa bëgg a tukki am ko naan la bul tukki xalaatu njubug yàlla gaa ngi nii bam ñëwee ba agsi ci yow ñun ñoo leen gàllankoor a nahnu sadadnaakum anil huda ba'da iz jaakum yéen kat ay bandi ngeen kat bu leen ñu fontoo bal kuntum mujrimin ñu ne saa waay jeexagut de wa qaala alladina stud'ifu lilladina stakbaru ne bal makru layli wa nahaar gis nga yéen 24 heures yéen a ngeen ay yor seen pexe fuñ bëgg a gindi ko sax ngeen jaaraat feneen lu nu bëgg a gindi sax ngeen ubbiwaat yeneen bunt makru layli wa nahaar
kañ istamurunana bu leen fàtte ba ngeen nu daan digal an nakfura billah wa naj'ala lahu andada yii nañu daan sàkku ñu wutal yàlla ay ndend yéen la woon luñ ma saan wax ci yàlla luñ ma saan wax ci doomu aadama donte ak yàlla la mu neex leen ngeen bàyyi nu ci su boobaa nag lii fii rek lay mujj istabarra alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'aw al'adab ñu janloo ak mbugalum yàlla ma la leen liye woon mooy la leen likke ngay wax mooy la nga xam ne moo leen boole woon moo xam ak meen la moo xam aw askan la moo xam ànd goo xam tegul ci yoon la lépp tipp dagg tipp yàlla waxul wan qata'at de dane wa taqatta'at dane tipp la def wa taqatta'at bihimul asbaab su ko defee nag ña nga xam ne si wa qaala alladina taba'u ña nga xam ne ñoo toppe woon wa qaala alladina taba'u law anna lana karratan billahi bul mënoon a delluwaat addina xam naa ne demaat addina moom jomb na waaye billahi bu mënoon a delluwaat addina fa natabarra minhum kama tabarra'u minna kon danañ mën a dañtalu ba set wicc ci yéen ni ngeen dañtaloo ci nun fii ni ngeen bàyyee ba fii kenn ku nekk di wane ne mënoo dara loolu xam bu ngeen ko teeloon a wax xam nga nu génn ci yéen de di ngeen ñu ko teel ta wax de am na ñoo xam ne boo leen leeralee ne man nag wax dëgg yàlla lu jëm ci maanaam biru bis penc moom wax dëgg loolu man da ngay jaamu yàlla ma jaamu yàlla rek ñoo xam ne ba mu ñu seeti keneen waaye boo jëlee engagement nag boo nangoo jëlee engagement nag moom yaa ña ko jël nit ñi am ñoo xam ne lu yomb donc la ñuy wër di boo nee sëñ bi foofu doo lépp maanaam yor naa fa ay quota képp koo xam ne ànd naa man moom wax dëgg yàlla foofu moom mucc nga jeexan amul lu ñu amatul leneen loolu yéen bi sax daawul wax sallallahu alayhi wasallam daawul wax loolu Seydina Abubakar bi mu waaj génn àddina Seydina Abubakar lu mu daa wax daan aka neexoon ma doon garab yaa laytanii kuntu shajaratan tu'dar aka neexoon ma doon garab goo xam ne si ay gëléem dañ ñëw di ko lekk Seydina Ali amoon ñaari rëdd yoo xam ne daa jooye ba boo ko gisee xam rëdd yi Seydina Omar tëdd fi barab di sukuraat ne doom ji wàcce ma ci suuf ma tëdd ci suuf mu di ko fàttali lam àndoon ak yonent yàlla mu ne ko ma ne xawma ba xam sa baay yàlla dana ko yërëm wala du ko yërëm wàcce ma ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu rob am néew mu tiim néew bi di wax bay jooy ba suuf si bàmmeel bi su doy xëpp ba ñëpp di ko gis loola ku ko fekke yonent yàlla Muhammad di ñuy robum néew muy jooy ba bàq ba tooy xëpp boo fu jógee doo dem jaamu ji yàlla waaye fekkee da ngaa fekke am néew ñu jël engagement ca moom wane na lijjantiku na loolu dafa dëgg yàlla da ngay gën a kii rek da nga naan kon moom nekkatee fii nii la demee rek yo demee dañ wax man damay wax dëgg laa wax waaw nit ñi buñ nekkee ci néew da nga leen di delloo ci yàlla nee leen ki ngeen kii fii mu tëdd yéen ñëpp da ngeen fi tëdd te xaw ma kan ci yéen moo fi njëkk a tëdd man mii sax xaw ma xam maa fi njëkk a tëddam de te fii de ku fi dugg bañ suul la ba pare ba wan la ginnaaw dara lu la mën a jariñ amut lu may say jëf yawmal qiyaamati laa yughni siwaa amalin amiltahu duuna ixwaanin wa axdaani dara mënu la fay jariñ lu may sa jëf say jëf yow doon jëf te loolu moo di ak maandu suñu borom yàlla subhanahu wa taala ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama buñ ko robee bay wane ginnaaw ñaari malaaka dañuy ñëw laaj ko ay laaj kanay sa borom kan moo di sab yonent lan moo di sab téere mu tontu ndegam yàlla dimbale ne ko tontu yu jub xocc ñu daal ne ko yow day alhamdulillah mu ne diis lu jëmm ju rafet yonte bee ko waxee sallallahu alayhi wasallam jëmm ju rafet ñëw ba tolloog moom am xet gu neex mu ne ko yow sa xet gi neex na di yow rafet nga di yow la kan mu ne ko ana amaluka saalih maay sa jëf ju baax ja man maay sa koor ya maay sa julli ya maay sa njàngum alxuraan ma man mii la ñu ubbi bunti àjjana yi nga daal di janloog àjjana yaakamte loolu bis penc ci taxaw ndax xam nga ne fee nga jëm
waaye cey bu fekkee ne nitu safaan nga la yàlla ci yàlla musal foofu wéet na foofu wéet na moo tax kenn ku ci nekk gaawal nga fàggul foofa alxuraan nee na yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tandur nafsun maa qaddamat li gad kenn ku nekk na xool lan lay jiital ëllëg lépp loo xam ne boo ko bu la ci dee fekkee bu la ci fekkoon nga bàyyi ko bul ci gaaw a dugg waaye la ëpp solo ci looy jiital sa biir bàmmeel na nekk wéetal yàlla subhanahu wa taala bépp néew boo xam ne yóbbaale na tawxiid kenn mënu koo tee texe yàlla xam na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na ci xadiisul qudsi yow doomu aadama soo ma indi loon lu toll ne suuf ci ay mooy yàlla ak ñaawteef ma xool sa xol gis ne lu toll ne pepp nekku ci bokkal yàlla danaa la indi lu toll ne suuf ci njëggal moo tax loo mën di yóbbaale bu mu doon bokkal yàlla su fekkee ne faatu waawalee bokkaale kenn mënu laatee dem ajana donte da ngaa jaar sawara da nga dem ajana lañ mënta lijjanti kay mooy xam nga bokkaale yàlla li tax mu garaaw mooy buñ la bëggee envoyé dara fekk yaa nga laaxira te fekk bokkaal daa nekk dadul mën a dem mi ngi mel ne ku nekk fi Sénégal am ku nekk Italie bëgg koo envoyé xaalis te fekk yorut dante waaw nga am dante ni sëñ bi yow tam luy mandargaal buñ ko bëggee envoyé ci fañ koy jaare maa kaana lin nabiyyi jaaduwut ci bi yonante walladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba jaaduwut ci bi yonante ak ñëgëm yàlla ñëpp ñuy jéggalul ñi bokkaale donte seeni mbokk lañ walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim moo tax waliyaasu billahi taala loolu moom ku ci yàlla sa borom dimbali ba nga mucc rek yàlla mën na laa musal law anna lana karratan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna borom bi mi ngi jeexal laa ji ne kadhalika nooni yàlla wan leen mbugalam bañ xam ne kàttan lépp yàllaa ko yor bañu jéem a dañ talu ca ña nga xam ne ñoom la ñu toppoon yurihimullah noonu la leen yàlla wane itam amaalum seen jëf yu bon ya xasaraat mu nekk naqar alayhim ci ñoom loo xam ne boo gisee doo ko bëgg gis sax yu bon ya nga doon def ñu indi la lépp juugal la ko ci sa kanam jëf ju bon nga jàkkaarloo ak moom barki démb rek maa ngi gis ndeysaan benn vidéo jenn waay joo xam ne si daa rey ndeyam ñu koy àtte ci tribunal bi ñu di ko waxal lim def naa ki nga xam ne dalaa ëmboon ci biiram juróom-ñeenti weer koo xam ne si dalaa nàmpal di wax lam def lépp di ko maanaam nga xam ne daanaka loolu sax moo gënoon a métti rey moom loola ñu ko wax donc mu gënoon a métti rey waaye yàlla itam comme jan lool naan la bi sàngam da nga doon def nangam lu ma la tere te mu wóor na lii ma wax dëgg la bi sàngam da ngaa njaaloo bi sàngam da ngaa sàcc bi sàngam da ngaa jëw bi sàngam da ngaa fen te yëpp xamoon nga ne tere naa yàlla di la ko wax nii nga di ko dégg si googu gàcce di yàlla jàll musal te kat sallallahu alayhi wa sallam nee na maa minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa bayna llahi tarjumaan amul kenn ci yéen lu may koo xam ne yàlla dana wax ak moom digganteem ak yàlla du am tarjumaan man yàlla dana wax ak man yow mii yàlla dana wax yow boo xoolee sa kanam doo gis lu dul la nga jëf daal ne ragal leen yàlla doonte xaaditu tàndarma la ittaqullaha walaw bi shiqqi tamra taxawaay boobu noonu la nit war a bàyyi xel wa amma man xaafa maqaama rabbihi taxaw ak yàlla ëllëg mu wóoradu jaas nga ragal loolu wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan yoo xam ne zawaata afnaan fiimaa aynaani tajriyaan fiimaa min kulli faakiha zawjaan muttakin ala furush bataa'inuha min istabraq wa janal jannatayni daan fiihinna qaasiraatu tarf lam yatmisuhunna insun qablu wala jaan ka annahunna al-yaaquutu wal marjaan hal jazaa'ul ihsaani am na yeneen yu gën a wàcc nag wa min duunihimaa jannataan yoo xam ne yéen xam nga dañoo nekkoon ay dawaata afnaan yi ay mudhaammataan lañ yéen dañoo nekkoon fiimaa aynaani tajriyaan yi ay fiimaa aynaani nadaaxataan fii min kulli faakiha zawjaan nga fi faakiha wa naxlun rummaan nga fi am gis nga ni ñu wàcc fii ay muttaki'in ala furushin ala rafraf nga am leen dong lañ bokkale mooy lam yatmisuhunna kese amul leen mooy kon darajaati hum darajaatun inda Allah ay daraja yu kawe undur kayfa faddalnaa ba'dahum ala ba'd wala al-aaxiratu
akbaru darajaat wa akbaru tafdila gënalante gi am fii ñu ne maanaa président mi ngi ñëw xam nga ne président ngi ñëw bu ko xaar jaa ngi ñëw de boo ko ñoo bokk bu ñëw président mi ngi waaju dugg fii nii li ko dalee ca gaaraas bële ba fii yëpp ay takk der lay doon te moo ne moom nit longo la man moom may nit wala déet waaye dañoo tolloowul moo tax yam ci olof ak tolloo bokkut yam ak tolloo man ak Basiiru ñoo yam di Sénégalais ñoo ci yam képp waaye tolloowuñ ci tolluwaay yi nga xam ne moom la ko yàlla jox amul kenn ci réew mi kum tollool ci tolluwaay boobu donte du ca jaaree gën kenn nag waaye tolluwaay la bu yàlla ji sax borom jox noonu nga gis àllaaxira ñoo xam ne sëñ bi buñ leen boo leen seen rek xam ne ñii sëñ bi ay gaay lañu woon o fuñ ne woon ci àddina ñoo nañu wa yawma naxshurul muttaqina ila rahmani wafda keroog nga gis délégation bu mag ñu fuñ jëm ila rahman boobu délégation di yàlla ji moom rahman yawma naxshurul muttaqina ila rahman wafda xam nga li neex àllaaxira mooy ñu ragal yàlla ñëpp la ñuy boole rungu leen wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta ida jaauha wa futihat abwabuha wa qala lahum xasanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin ñu ne alhamdulillah alladi sadaqana waada wa awrasana al ard natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin dehe wa tara al malaikata xaafina min xawli al arsh yusabbixuuna wa qila alhamdulillahi rabbil alamin alquran bu yàlla bu wax bis penc day mel ne yaa ngi jàkkaarloo bis penc billahi day mel ne yaa ngi jàkkaarloo xew-xew yee na muy tëdd yëpp da la koy wax mu leer nañ ci sa bopp waaye ndeysaan ñële itam ñooñu ma amus yàlla musal ci ñoom wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara hatta ida jaauha futihat abwabuha wa qala alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundirunakum liqaa qaalu ha bala kay yi ngeen wax yëpp dëgg la yonente ñëwoon na waaye bay wéy na mbuus walakin haqqat kalimatul azabi ñu ne leen nag qiila duxulu abwaaba jahannam yaasu billahi taala loolu lépp yàlla leeral na ko wa ma hum bi xaarijiina min an naar mu ne ñoom day buñ duggee sawar duñ fu ma sa génn danañ bëgg a génn nag yuriduna ay yaxruju minha la ju dog wa ma hum bi xaarijina minha léeg-léeg sax njàqare lu métti li day tax kullama aradu ay yaxruju minha min gham u'idu fiha ñu di dellawaat gis koy ñàpp di ñàpp ñu dellawaat ko am na xutba boo xam ne iblis laanatullahi alayhi moo koy def biir sawara ñenn façon sax dañuy wax loo xam ne man gisuma dalilam ñu ne min bar bi muy taxaw sawara lañ koy liggéeyee muy def xutba an inna allaha waadakum waadal xaqi maa ngi leen di xamal ne yàlla da leen a digoon ba ngeen di nekk àddina digub dëgg man tam ma dig leen wa waadtukum fa axlaftukum la ma waxoon dara laa ci defut yéen ñii nag maa ngi leen di xamal ne amul kenn ci yéen koo xam ne damaa amoon doole ju toll ne ki di la puus ngay dugg ca fa ngay naane sàngara di la puus ngay njaalo déedéet wa maa kaana li aleykum min sultaan illa an daawtukum dama leen a woo rek ci seen bànneex fastajabtum ngeen wuy si kon nag bis na ko tey falaa taluumuunii loolu daal maa ngi leen di xamal bu ma kenn yedd ci yéen waluumu anfusakum yedd leen seen bopp mënuma leen a xettali maa ana bi musrixikum yéen ta mu leen maa xettali wa maa antum te kat lépp lu ngeen ma doon booleeg yàlla bis nekk tey weddi naa ko inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna zalimina lahum adabun alim fii da lay mujj ak ñoom seytaane ma nga xam ne mo lañ doon topp seytaane ma la naan la woon sàngara seytaane ma la bokkaale woon ma la bokkaale la woon ma la bokkaale baat bi nu mu tuddati waay bokkaale aha bokkaale lee woon mi nga baat la bëgg wax
dama bëgg të seytaane mala njaaloo la woon moomee nag moo ne man inni kafartu bima ashraktumuni min qabl moo tax topp ko moom foofu rek lay mujj yaiduhum wa yumannihim wa ma yaidu shaytaanu illa gururaat ulaika ma'wahum jahannam wala yajiduna anha mahisa yàlla na yàlla musal ci seytaane yàlla na yàlla dox suñu digganteeg seytaane lépp luy maye mujj gu ñaaw yàlla ci yàlla musal wa axiru daawaana an asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance jaaxle jeex na moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng tajwid ngir gën a setal sa jàng wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18